asalaamualeykum waa téléspectateur Pro by As ñii seetaan di safoo Pro by As maa leen nuyu di leen siyaare di jëlee suñu ba sama sang ba sama sëriñ ba sëriñ Makhtar Mbacke ibnu sëriñ Baara Falelu waaye Cheikh Aziz Ndiaye muqaddamu Baye Niass danaa ko Ndiaye loo wax téere la di la ñaanal nga yàgg fi loolu tànn ko sa yéene ci liggéeyal Baye Niass Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Maolana Cheikh Ibrahima yàlla na ko àggal sago ñu ngi lay siyaar Ndiaye di sàkku ci yow ñaan waaye Baye As am na ñu ne maa la tudd nag am na ñu ne maa la tudd waaye maa tey dama leen dàq wax tur bi rek Margot maa ngi lay nuyu di la siyaare tabarakallah waaye As di nuyu baax waa groupe WhatsApp bi 1 ba 6 bu ñu limee dañuy juum waaye bu ñu limee Cheikh Aliou Dieye buñ ko limee rek daanaka ñu góor yëpp Cheikh Bousso soxna Maana Gueye daa ngi gis commentaire yi waaye Seynabou Sey maa ngi gis commentaire yi fi tabarakallahu munaas gis naa commentaire yi jërë ngeen jëf Fatou Diouf kontaan nañu li ñuy def pour yéen la Samba Jabari Samba taarix mi def pour yéen la ñu leen ndokkee bu baax ci weeru koor gi mu nekk fa tabarakallahu di jéggalu ci retard yi am ñetti fan nit ki dugg man maa voyagé woon man maa demoon seeti mbokk yi maa demoon seeti njaboot gi foofu ca Ndar muy ziar bu baax waa Ndar géej hydrobase ma dëkk waa géej Ndar maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp Baye As taarix bi ñi ngi koy staan ñaaw xam nga ñaaw As nee na da ngaa ñaaw nee na moom du rate benn épisode taarix waaw lance bu ñu jël noonu la koor moom day baaxoo ci koor bu ñu ñuy génnee fii yow génneel fee yàlla daa dogal sketch yi bëggoon nañu waaye As na bu ñu def sketch nañu andi njariñ ñu créé taarix teg ko ak seen xarit Samba Jabare Samba Baye As démb yaakaar naa maa ngi jeexale fa Moussa di matalee tarbiyom waaw maa ngi jeexale fi Moussa di matalee tarbiyom fukki at la matal tarbiyom gis nga As loi yàgg na ci àdduna loi yàgg na justice yàgg na ci àdduna ndax autant Égypte dëkk yëpp boo defee benn délit boo génn dëkk bi 10 ans dañ koy bàyyi dossier classé lay nekk yàlla waxoon Moussa ne ko génnal Égypte fa tabarakallahu Moussa génn Égypte dem wax naa la mu def ba mu gisee son bu tar bi mu def fukki at la ko tar bi 10 ans ci la ko jox kuufi Ibrahima waaye Moussa wax naa leen moom ma yent bi yàlla ëpp li mu tur ci alxuraan ndax boo jàngee Bakara ba Naasi ba sa bis marabbika ñi jàng man nag du ma conférencier du ma oustaz bëgguma sax di wax taarix di ci dugal alxuraan jusque benn rappel rek boo leen xool sa bis marabbika Moussa moo ko tëj suuf Ibrahima wu Moussa ku fi Ibrahima boobu li livre d'Abraham moom la son bu jàngal Moussa ci 10 ans yi mu bindu jàngal na ko histoire yonente ay maamam jàngal ko Yanqooba jàngal ko Ibrahima jàngal ko Isaaxa Moussa loolu mu xam ci ay maamam son yi bu moo ko jàngal moo ko jàng mu bind ko muy kuub Ibrahima ci jàng sa rabbi xam ne wax kuub Ibrahima wu Moussa waaw kuub Ibrahima Moussa son yi moo ko jàngal ba pare jox ko bant bi wax naa li bant bi fu mu jógee kan moo ko moomoon kan moo ko yoroon donc Moussa la mënoon ut moo tax gis nga àdduna xam-xam dafa baax xam-xam newul ci téere xam-xam newul ci téere Baye As jàngul alxuraan waaye loo ko wax ci alxuraan mu tontu la waaw xam-xam newul ci téere Baye As li gars yi jàng ko ñi gars yi dem Égypte jàng ak yooyu dem ci dëkk naari jàng alxuraan yi jàng ko waaye toog nga waxtaan moom ci diine nga teg téere alxuraan mu toog di la xool nga waxtaan ci diine loo ko laaj mu tontu la te parfois mu dugal fi nga xam ne doo xam donc dana wane ne xam-xam newul ci téere tarbiya lu am solo la nañu bàyyi xale yu tarbiya xam seen diine nañu bàyyi xale yu tarbiya waaw loolu rek tax dëkk moo tax dëkk bi stable Sénégal nañu bàyyi gars yi tarbiya dem jàng ji ñu xamal leen yàlla suñu borom moo ko bëgguma la dugg du ma dugg sax ci alxuraan ndaxte histoire lay detali waaye juste pour wan rek ni buñ naan taarifu ni xaw daan taarifu ni fa yaram taarifu ni fa kay fa taabudu ni loolu yàlla bu ñu koy wax lii la tarbiya waaye pour nit xamal la yàlla foog nga jaar foofu noonu Moussa fa la jaar muy fukki at tombeel sentence bi jeex Égypte Moussa war a jël njaboot gi ko son bu jox na ko troupeau may ko doom bu jigéen libéré ko mu dem Moussa jël soxnaam war a delluwaat Égypte pour libérer peuple hébreu bi ne foofu nit ñi dañ ne peuple hébreu la woon libérer waaye non doo du peuple hébreu kese monde musulman fen la waroon libérer yu ñëw du hébreu yi kese parce que Égypte bu bëroon dafa waa Éthiopie ñu ngi fa woon royaume de Kush ñu ngi fa woon Soudan ñëpp a ngi fa woon
waaye ñun dañ ko basé wu ci descendance maamam ñi nga xam te ni waa kër maam Ibrahim ñoo waroon a libéré du ñoon kese la waroon libéré waaw Moussa jël soxnaam ak troupeau bi jubal Égypte muy dox di dox jubal Égypte dugg ci désert bi ku ne xam na ni désert da dem ba parfois ba 12 degré ci seddaay désert parfois day yor seddaayu neige seddaay désert day dem ba mel na li koy tëkkaleeg neige kese glace bi wax donc koy tëkkaleeg degré seddaay boobu ngelaw gi bari ñu jékki-jékki seen benn fuy tàkk benn safara buy génn Moussa seen ko ne soxna si léeg-léeg boo moytul ay nit ñi voyagé la ay voyageurs yi dem xaama dem ñaan leen xal pour mën ñoo def benn feu pour mën a tàkk dékku seddaay bi ndax fa leen nga taal safara pour mën a jaar lu ñu naan jaar ci la Moussa dem nekk boobu yàlla mi ngi koy andi ci montagne ba li ñuy wax la sacrée vallée de Toa sacrée vallée de Toa désert de Toa Toa la tuddoon foofu la Moussa dem ca montagne am na ñu ne montagne bi newatu fa déedéet montagne bi ne fa ba léegi Mawlana Cheikh Ibrahim Baye Niass dem na ba taxaw na fa xoowee di loolu dem na ba taxaw fa ba nga fa Moussa rejoindre ko dem bi mu ñëwee waxtaan ak yàlla su borom xamal ko ni ko man maa def manifesté wu sous forme de safara pour nga jege si ma pour mu mën a wax ak yow bi Moussa ñëwee waxtaan ak yàlla su borom foofu la yàlla Moussa waxtaan ak yàlla gisu ko nag ndax ferñeent ci ay leeram dong la gis safara seek ferñeent ci ay leeram gisul yàlla waxtaan na ak yàlla yàlla xamal ko moom mooy kan xamal ko sooy bu ni mu ko doon enseigné lan la ndax yonent yàlla Moussa bi ñëw sooy bu amoon na xam-xamu astronomie jàng science am xam-xam bu ne waaye ku fi Ibrahima boobu la amul woon yàlla xamal ko mooy kan wax ko ni ko sooy bu la doon jàngal sa maam Ibrahim jàngal la sa maam Yankoba kooku yonent la comme yow xamal ko ni ko da nga war a dem Égypte pour libérer peuple boobu noonu foofu la ko yàlla waxee Moussa ne ko man ponkal bu toll na Pharaon man nan laa mën de man kese dem pour libérer peuple hébreu pour ñu génn yàlla ne ko yow yaa war a dem pour libérer ñooñu ne ko man lu ma yóbbu yàlla ne ko gis nga yat bi nga yor mu ne ko yat la rek pour ma sàmm yàlla xam ne ko yat bi jox ñu ko pour nga sàmm ndax yat bi sama Ibrahima moo ko yoroon jox ko sa maam Isaaxa jox ko Yankoba jox ko Yusufa muy topp ci Yusufa ba ci son yi mu la ko jox tey donc bant bi am na symbole bu muy représenté ci la ko sànni bant bi Moussa daal sànni bant bi nekk jaan bu ngande yàlla ne ko farax bant bi nekkaat bant mu ne ko wan naa la preuve bu la wane ne man maa la protégé ci la ko Moussa décrété rakkam bi naan Haarona pour mu def ko yaram moo tax gis nga ay la xoolal yonent doole mu am décrété rakkam def ko yonent mu yonent yàlla Haarona Moussa moo ko décrété ne yaa ko defal moo ko mu nekk boole ko ci combat may mëne pour mu jàppale ma ndax man kese bu demee songu Firawna day metti ci man ndax ne woon naa leen Firawna dañu am pouvoir Pharaon dañu amoon pouvoir mun na la xool ne la nga tàkk yàlla may na leen boobu pouvoir de léegi leen woon ci film yi amul de dañ amoon pouvoir am doole yàlla moo leen ko jox ci la yàlla wax Moussa li mu wax moom pare bàyyi ko mu dem Moussa décrété Aaron rakkam bu nekk ren ñu war dem Égypte war a fond fertile vallée du Nil wala génnee peuple hébreu bi moo tax képp ku julli war nga xam histoire yonent yàlla Moussa ki julli war nga xam histoire yonent yàlla Moussa ànd ak soxna si troupeau bi dem Égypte dugg si Moussa biir Égypte Moussa dugg Égypte ñëw gis peuple bi mu bokk ñoo xool famille bi mu bokk gis mbokk yi mu bokk gis ay doomi boppam war na génnee ñoo ñëpp pour ñu génn Égypte pour def traversée de la mer Rouge ba mu demee gis Firawna waxtaanam ne ko leen rek moom fi andi damaa bëgg nga libérer ñii nga téye pour nga libérer leen ñu génn ndax ñii sama peuple lañ ndax benn yàlla ñu jaamu muy yàlla suñu borom benn yàlla moo am Égypte état yu bëroon ay yàlla li metti Firawna ma li ko Moussa ne ko benn yàlla moo te yàlla boobu lay jaamu yàlla boobu moo ma sant ni ma naa génnee ñii fii imagine ki nga xam te ni ay xërëm la gëm nga ne ko yàlla moo ma sant ni ma naa génnee ñii naa génnee peuple hébreu fii Égypte
Firawna jàkkaarloo Moussa war a waxtaan ak moom pour ñu xool comment faire pour Moussa génnee ko waaye bi ñooñ bi as bàyyi li ma waxtaan bi jeex na as bàyyi li ma waxtaan bi jeex na maa ngi woon fi njabarkat yi dugg see pour waxtaan ak Firawna ko kii waxkat la njabarkat la kii du yarante yàlla yónni wu ñu koy dagg foofu rek bu subaak jàmm ci beneen émission seen xarit Samba Diawara Samb seen émission taarix bu subaak jàmm ci beneen émission fa tabarakallah jërë ngeen jëf